fu ñu mën a nekk rek ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di leen doxee itam ci li nga xam ne moom lañu bokk di États-Unis bi rek ziar bi Cheikh Amadou Mountakha incha allah Maodo Basir di ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu tëdd ko kàttan may ko wér guddal fanam ba bat ceew kàttan noonu la leen nuyoo itam ki nga xam ne mooy xëy ñu sëriñ Cheikh ñu daal sëriñ Ba Mansour suñu borom yàggal ko fi lool doon njaboot rawatina suñu Bachir mi nga xam ne mooy suñu waajur di xalifa ay Sam moom Cheikh Mansour ñoo suñu borom yàggal ko fi lool ak mboolem njabootu Cheikh Mansour bi yëpp ak mboolem taalibe yëpp donc sëñ bi ni mu ko waxee mën na sëkk saa tam ni mu ko jotalee mën na sëkk kàddu yi day kàddu yi ndigal rek moo tax mën ñu ko ñàkk bañ a jotale ndax li Sëñ Tuubaa waxoon ne laa taf'aluu shay'an bi xayri ismi fal ismu shartun fi qabuuli sha'ni ak li mu waxaatoon ne wala yarimu min ka layaadan arimu illa fa'altuhu bi zaaka tukramu bu kenn sàkk ci yow dara te nga mën ko lu may danga ko defal donte lot nañ ci kàddu yi tam ñu leen cee barkeelu rek bis bi nag sant nañ suñu borom lool bi ñu ko suñu borom subhaanahu wa taala fekkeloo muy bis bi nga xam ne mënees na wax ne moo bis bi gën ci bisi Cheikh Mansour mais bis bi ko gënal ndax nit yàlla yi dañuy ñaan suñu borom defal leen bis bi gën ci seen bis yi mooy bis bi ñu tasee ak seen borom te bis bi ci la Cheikh Mansour tasee woon ak boromam ñu ko Sëñ Tuubaa waxoon ne ij'al xayra ayyaami yawma alqaak yow suñu borom maa ngi lay ñaan na nga def bis bi gën samay bis mooy bis bi may tasee ak yow kon bis bi mooy bis bi nga xam ne moom Cheikh Mansour tasee woon ak boromam kon mas na la moo gën ci ay bisam kon nag sant yàlla war na ci loolu képp koo xam ne suñu borom dogal na nga fekki ko ndax yàlla gërëm la ndax Sëñ Tuubaa ku mu gërëm yonent bi gërëm la te ku yonent bi gërëm suñu borom gërëm la loolu nag kon doy na sëkk te lam doon ñaan suñu borom itam di ko ñaan ci sangam bu tedd ba Cheikhul Khadim suñu borom nangul na ko ko ndax ba muy wax ca xasida ga saraftu xal bi maxalisaan xasida googu boo toppee ba ci biir ma ngi fay ñaan naan yow suñu borom nag ma defal su ma wàccee liggéey na ma Sëriñ Tuubaa teewe mooy wax dur mamaati Cheikhu Zamani na nga teewe salaat ba mu fi bàyyi ko itam Sëriñ Tuubaa teewe kon loolu suñu borom nangul na ko ñaanam googu nga xam ne moom doon ñaan kon loolu rafet na ci ñëpp lool te itam sëñ bi gis nga lam ca chéré woon ne Mansour dañ koy ganaleeg ñeent fukki xàbb ne benn bu ci nekk rek catal genn wenn nag bu ci nekk rek catal genn ba nit ak jinne mënuñu koo jeexal loolu teraanga dëgg la ak malaaka yam waxoon ne dañoo wàccoon di ndokkeel Cheikh Mansour te malaaka yi li ñuy wàcc lu néew la nit yàlla dëgg moo leen tax a wàcc ni ko suñu borom waxoon inna allazina qaalu rabbuna allah summa staqaamu tatanazzalu alayhimul malaayika lan lañu wut mooy dañuy wax allah taqaafu wala tahzanu wabsiru bil jannati allati kuntum tu'adun kon nag yal nañu ko suñu borom doon lay fayal lam doon ñaan tamit mel na lépp tam ñu ngi koy gis ndax te xasida ga ma nga doon wax nag waxoob la naa mu bustaani bi sayxi anta saahibul gaawaani yow suñu borom nag ma may lépp lu may mébét ci sama dëkk bi maa ngi la koy ñaan ci darajey maam Cheikh Anta mi nga xam ne mooy borom gaawaan loolu itam gis nañ lépp kon dañuy dollee di sant suñu borom subhanahu wa taala bu baax moom mi nga xam ne moom moo ñu boolee ak njabootu Cheikh Mansour ndax tànneef la ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba suñu borom bindee mbindeef yi da koo tànnloo mu tànn ñoom tànnoon ñëpp bañ ñëwee doon ay jullit Sëriñ Tuubaa ba mu ñëwee bañ ne koo tànnal dane la yonent ba tànn ba bàyyi ko loolu du ma ca tànn li yonent bi tànn ba noppi ci loolu laay tànnaat tànn ci biir la yonent ba tànn ba mu tànnee nag moom ba noppi Cheikh Mansour ci biir njabootu Sëriñ Tuubaa gi ci la tànnaat kon tànneef la kon loolu lu mat a sant la bu baax a baax ñaan suñu borom loolu la ñu ko fayal bu baax a baax ñuy jégalu si kàddu yu baax di sant itam mbokk yi nga xam ne ñoo fi ñëwoon sëñ Ibrahima ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax ndax li yitte ju rëy la tey lii may wane itam fàttewu leen dëkk bi wax dëgg yàlla ndax li ngeen am bokk ngeen ko ak ñun jamono ji moo toll fi ni ko oustaz waxee si Moussa Ka dane woon jamono adduna day werangiku jamono day werangiku ku toog ki luy werangiku loo bañ bañit werangiku foofu la jamono ji toll nag kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala ناجيتك اليوم بأمن وسكور في المؤمنين يا ولي يا شكور يقول لي كن فيكون هاجي منك بلا حقد ولا تعاجي نفيت إبليس لخير أبدا في سارسا وكل من لم يعبدا